téere téere du jàngale téere du jàngale kilifaay jàngale waaw téere du jàngale kilifa mooy jàngale waaw moo tax Sëriñ Babacar Si wax ni ñaari kaddu yu ma nangoo ci làmmiñu Maodo moo ma gënal jàng téere yi ci daara ji yëpp te wax na dëgg ndegam yonent bi ni mu dégg arab ñu wàcce ci moom alquran te ñu ni ko bul gaawantu seetal lool parce que buñ ko giidewul du dem waaw moo tax kilifa moo gën téere kilifa moo gën téere yàlla xam na ko laysa fil kutubi wal qaratisi ilmun laysa fil kutubi wal qaratisi ilmun innama al ilmu fi suduri rijal waaw kooku loolu la waaye nun nag xamuñu ko bu nu jàngee tuuti rek daal di yar sikkim waaw wallahi wallahi ndeysaan bu nu jàngee tuuti rek daal di yar sikkim daal di wut kaala te fekk sotteegul de waaw lu mat a bàyyi xel la parce que ñun gis nañ ci lu ne gis nañ ci lu ne gis nañ ci lu ne laysa fil kutubi wal qaratisi ilmun innama al ilmu fi suduri rijali waaw innama al ilmu fi suduri rijali waaw bi ñu koy bind ci sama àlluwa booba xale bu tuuti la wallaay ndeysaan yàlla dogal nu gëm ko nu dégg ko gëm ko nu dégg ko gëm ko waaw mu mel na kon yonent bi dañ koy càmbaral entourage am waaw ba benn baadoolo dootu ci nekk waaw dañu koy càmbaral entourage am ba benn baadoolo dootu ci nekk lu ko mooy liggéeyam yàqu waaw te kooku baaxul kooku baaxul mu mel ni kon nag nu bàyyi sunu xel ci sunu bopp waaw bàyyi sunu xel ci sunu bopp ndax bu ñu amul woon yonent bi kenn du ñu interpréter philosophie asamaan bu ñu amul woon cheikh kenn du ñu interpréter philosophie yonent bi bu ñu amul woon Maodo kenn du ñu interpréter philosophie cheikh bu ñu amul woon Babacar Sy kenn du ñu interpréter philosophie Maodo waaw loolu mooy li ci nekk tabarkalla